jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gaa ñi tey le dimanche 7 avril 2024 tey damay ñëw ak yéen seen actualité politico sociale di sukkandiku ci ñaari jëmm yi ngeen di gis ci kaw muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nekk njiitum réewum Sénégal ak njiitu jëwriñam bi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. xam ngeen bi Sénégal amee indépendance ba léegi c'est la première fois mu am benn président bi nga xam ne statut polygame la mooy maanaam ñaari soxna ñoom itam benn premier ministre bi nga xam ne aussi ñaari soxna la am ci programme bii nga xam ne ñoom la waa son excellence teg ak premier ministre am bokk na ci ràccal jigéen ñi jëm ci ay àq ak ay yelef bokk na ci yokk lu ñuy wax congé de maternité bokk na ci itam fexe ba code de la famille bi ñu fexe ba am lu ñuy wax ay yenn àq ak yelef yi nga xam ne amuñu ko woon mooy maanaam bu ñu bëgg a wutal seen doomi këyit bi nga xam ne daanaka puissance parentale bi ak lii nga xam ne lañ jagleel baay bi moo tax bi da leen di gàllankoor bu ñu bëggee ay permission pour génnee seen daw bitim réew ñoom ñëpp waxoon nañ ne dinañ ut saafara ci li ni mel. waaye kii nga xam ne mooy njiitu Africa Jom Center di Alioune Tine dama gis mu def benn poste di wax ne Bassirou Diomaye Faye son excellence monsieur le président de la République gouvernement bi nga xam ne tàmbal na ko moom njiitu jëruñ yi place yu jigéen yi dañ cee néew loolu mooy maanaam ci 25 ministres daanaka ñeenti jigéen cote lañ ci gis te moom amoon na yàqin ne dinañ gën a cëral place yi vu que ne ci programme bi am nay mbir yi nga xam ne bëgg nañ koo suppi jëm ci jigéen ñi loolu nag dama ciy sukkandiku pour mën a indi sujet bii nga xam ne moom laa bëgg a teg ci penc bi mooy maanaam la place de la femme dans la société tout en général. parce que dafa am benn sujet bi nga xam ne mooy lëmbee réewum Côte d'Ivoire muy jëm ci wàllu soumission mooy maanaam ñi dippee seen bopp féministe ak ñi jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne di indee kàllaama soumission jigéen bu vulgaire moom mooy di wax ne dafa bëgg a tolloog jëkkëram maanaam ay àq ak ay yelleef mooy émission Vidéo Show waaye man balaa maa tàmbali waxtaan bi dafa am benn mbir bi nga xam ne dama ko bëgg a teg ci penc mi ndaxte kii nga xam ne mooy sunu njiiti réew di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am ay kàllaama tuuma yu bëri doon tegu ci ndoddam di wax ne salafiste la te wax dëgg neex yàlla man de li ma xam ci salafiste mooy ñi nga xam ne seen jigéen dañuy muuraay da luy wax voile intégral li ñuy wax burqa moom la ñuy faral di utiliser moom moo am ci dëkk yi nga xam ne moom mooy ay Afghanistan wala ay Pakistan ñuy dégg ay tuuma yu bëri di wax ne kii di Bassirou Diomaye Faye moom ci mouvance boobu la bokk ma gis ay soxnaam ñu nekk des femmes yi nga xam ne c'est des femmes ancrées dans leurs valeurs africaines mooy maanaam ñaari soxna mi gis ngeen ne kenn kii tenue maanaam lu ñuy wax correction ak tenue am nañ ko seen taxawaay ak seen nekkin ci penc mi wax dëgg neex yàlla lu rafetagum la lu ñu gisagum ci suñuy gët mooy maanaam ay nit yi nga xam ne am nañ tenue am nañ correction te ma yaakaar ne kii nga xam ne salafiste la yaakaar naa ne jabaram dafay def lu ñuy wax muuraay intégral may xalaat may laaj tuuma yi nga xam ne homme politique yi dañ koy teg ci penc mi fan lañ koy jëlee kon mu mel ni kon suñu njiitu réew di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo nekk le premier président salafiste bi nga xam ne ay jabaram kenn kii dafay affirmer lu ñuy wax africanité am mooy fa mu jox cosaanoo di njagañaaw di nga xam ne loolu mooy aadama ak cosaanam keneen ki nekk d'une modernité bi nga xam ne mooy maanaam une femme moderne léegi nag sujet bi mooy lii nga xam ne mooy la place de la femme dans la société africaine parce que débat bi ba léegi tey la gën a nekk d'actualité ndaxte suñuy wax ci wàllu langue politique bi dañuy wax tout le temps la place de la femme lan ñu foog ñu dooleel jigéen ñi foog ñu yokk sañ-sañu jigéen ñi xam nga bu ñuy wax ci diine cooli farankulaayu na ndaxte diine yu bëri ñoom lii nga xam ne moom lañ wax mooy la femme dafa war a soumettre à son mari mooy maanaam soumission moom la islam wax soumission tam su ma jumul moom la christianisme wax waaye fii nga xam ne fa la coow li nekk mooy interprétation soumission boobu noonu ban dégg-dégg la góor yi am ci kàllaama soumission boobu noonu ndax soumission boobu noonu noot jigéen la xañ ko lépp ndaxte bu fekkee ne ci yenn maanaam comportement yi yenn société yi di ko am dañuy gis ne carrément dañuy beddi jigéen boo demee ci société afghane dañuy wax ne jigéen warul am éducation warul jàng dañ koy xañ daanaka ay àq ak yelefam yu mu am yëpp ndaxte ci réew yi nga xam ne c'est des traditions wahhabistes ou salafistes daanaka jigéen amul sañ-sañ jàng jigéen warul liggéey jigéen daal mooy maanaam warul def dara te gis ngeen ne ci société moderne yi ñu ngi gis ne
fii rawatina sax si réewum Sénégal gis ngeen ne prix d'excellence yi léegi jigéen ñi ñoo ciy raw tey bu ñuy wax récital du Coran gis naa ay jigéen yi nga xam ne jël nañ prix récital du Coran ci réewum Sénégal mooy maanaam ñoom ñoo dàq tari alxuraan ci lii nga comme que ay góor. gis nañ aussi ci yenn domaines yu bëri jigéen ñi ñooy jiitu mooy maanaam jigéen ñi ñooy nekk major te loolu bu fekkee ne dañuy wax ay kàllaam yi nga xam dañ koy indi si penc mi fii rawatina ci réewum Sénégal ma ci addu ñiy wax ne jigéen maanaam ni weene mi sëggee noonu la xel mi sëggee wala jigéen xel mi matul moo tax dañ koy mbuur di ko indi maanaam loolu pour man c'est déjà réducteur mooy maanaam nga jël jigéen néewalee ko noonu doole rawatina nag ci wàllu polygamie parce que lu ñuy pikiiree jigéen ñu bëri nga xam ne dañuy dugg ci wàllu polygamie dañuy wax ne polygamie nekkul leen lu bokk wërsëg loolu defoon naa vidéo di ci àddu di wax ne àdduna bi bokk wërsëg amul ay nit dañuy bokk ndey ak baay te duñu bokk wërsëg Youssou Ndour famille am yu muy yaatu yëpp bokkul ak ay frère am ak ay sœuram wërsëg Sadio Mané la muy am talent yëpp bokkul ak ay frère am wërsëg donc am nay mbir yi nga xam ne daal j'ai l'impression que ne dañ koy entretenir pour mën a réduire jigéen ci statut maanaam lu ñu koy woowee le sexe faible te bu fekkee ne dañuy waxal te yàlla tax rek doole bii nga xam ne yàlla may na ko ku jigéen buy matu kooku nga koy woowee force mu maanaam sexe faible c'est pour man c'est assez réducteur ak coono yi nga xam ne jigéen da koy dékku ci 9 mois de grossesse ci accouchement mu mel ni kon tagg yi nga xam ne dañ koy tagg jigéen lu bëree bëri jëm ci société bi di wax ne jigéen ay yaay jigéen moom mooy àdduna jigéen moom mooy jabar moom mooy façon qualificatif bu nekk dañ koy dégg jëm ci jigéen ñi waaye wax dëgg neex yàlla bu ñu xoolee aussi ci fànn bi jafe-jafe yi nga xam ne jigéen dañ koy jànkonteel ci suñu société à commencer par la société sénégalaise ak qualificatif yi nga xam ne dañ koy teg di wax ne jigéen xelam matul ni weene mi sëggee noonu la xel mi sëggee xam nga ne loolu daanaka c'est très réducteur c'est misogyne c'est sexiste te ñu gis ne ci société sénégalaise léegi am na jigéen yi nga xam ne lépp luy métier du góor doon def dañ koy def léegi ñu ngi armé ñu ne déetawaay ñu ngi ci maçonnerie bi ñu ngi ci carrelage bi ñu ngi ci automobile bi ñu ngi ci technologie bi ñu ngi ci lépp ba pare di wane xarañteef bi nga xam ne des fois jigéen ñi góor yi duñ ko wane donc tey bu fekkee ne dañoo nekk société xam dañuy wax soumission man sama laaj mooy ban kàllaam la ñu déggee soumission parce que soumission bi foofu la coow li nekk bu fekkee ne dañuy wax ne jigéen dafa war a tarbiyu jëkkëram tarbiyu bi c'est à quel niveau c'est nan lañ ko war a mandargalee ndaxte diine yi dañoo teg ay chartes yuy leer parce que polygamie bi ko yonente bi di teg dafa ne critère première yi mooy maanaam nga yemale mooy premier critère deuxième critère bi mooy nga mun leen yor mais dañuy gis ne critères yooyu noonu góor yu koy matale aussi bëriwul mooy maanaam góor yi nga xam ne li l'islam charte yi l'islam teg pour nga mën a am ay soxna yu bëri ñu ci bëri mataluñ ko des fois ñii duñu am dëkkuwaay bi des fois ñii duñu am moyens yi des fois ñii duñu am mooy maanaam yemale bii nga xam ne dañuy jéng ba pant ba seen yaram yi pant yooyu yëpp dañ koy gis ci société sénégalaise léegi nag man sama questionnement loolu la soumission bii nga xam ne mooy coow li yenn góor yi jàpp ne ñoom jigéen dañoo war a làqu seen ginnaaw ci wàllu politique ci wàllu kër gi ci wàllu yeneen te ñu gis faculté capacité yi nga xam ne jigéen yi am nañ ko man foofu laay teg sama laaj ndaxte ça ne sert à rien ngay indee qualificatif yu bëri di ko teg ci penc mi xam di tagg nit ki comme niñ ko gisee parce que Vatican kenn gisu fa jigéen lii nga xam ne aussi mooy umma islamique bi amul fenn fi nga xam ne ab jigéen moo fa jiite loolu nag bu ñu ko naree mandargal aussi ci lii nga xam ne mooy société politique bi wala suñu dundin loolu tamit day nekk ay jafe-jafe parce que tey ñoo ne en 2024 on parle tout le temps des droits de la femme ak lii nga xam ne aussi ñaawtee fii nga xam ne jigéen dañ koy dund mu nekk lu bëree bëri mooy maanaam les agressions sexuelles les viols xam nga ak ay mbir yu bëri yi nga xam ne leen koy xañ loolu aussi foog ñu taxaw def ci jàngat tàmbalee ko nag ci njiitu gouvernement bu bees bii nga xam ne tegu na ñuy wax ne place yu jigéen ñi gisaguñ ko ci léegi leen li nga xam ne aussi mun naa ko wax ci wàllu relations humaines dafa am li nga xam ne foog nit yi jël ko en compte jawatina ci wàllu soumission xam ngeen foog ngeen comprendre mbëggeel moom mooy sentiment bi nga xam ne amul garantie amul kenn ku wax ne yow da ngay dund amour bi nga xam ne am na garantie amul ci mbëggeel lii jóge ci xol la di dem ci xol te xol moom moo xam lan lay sentir ak ba man maa la koy sentir ba tax na di yaakaar ne comme maanaam ni nga jëndee oto moom garantie ni nga jëndee télé moom garantie ni nga jëndee leen moom garantie loolu la garantie boobu mooy nekk si doomu aadama yi loolu tamit critère boobu aussi foog les gens di ko jël en compte ba nga xam ne nit ku la bëggoon tey ne la bëggatuma foog nga nangul ne ki la bëggoon bëggatu la parce que yooyu yëpp day bokk ci
lii jur soumission beeg violence beeg nga yaakaar ne da nga am sañ-sañ ak droit yëpp ci lii nga xam ne mooy ki nga nekkal lii laa bëggoon indil léegi nag bu fekkee ne d'accord ngeen ci sujet bi nga xam ne teg naa ko ñu daw ko def live bi bu nu ça dépendra ci tendance bi nga xam ne gis na jàngat bi wane na ko seen xarit la woon Léon Baltasar le caméléon di leen ñaanal dimanche su jàmm ak salaam